guerre entre Iran ak Israël am na lu ma leen waxoon ci vidéo passé waxoon naa leen ci côté diine ji moo tax tey ci côté boobu la ñuy gën a wax guerre bi nag mu ngi continuer Israël démb bombardé na ca Tahran ba laal benn télé ci télévision waa Iran yi daanaka xaw na ko yàq Iran bokk na ci leen gën a sonal tamit mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy def tajassus mooy ñi nga xam ne ay espion lañ espionnage bi sonal na waa Iran lool am na kuñ ci jàpp démb ba rey ko yaakaar naa ñëpp gis nañ ko beneen ba ca topp it mooy bu dee ci côté wàllum sàndante ay sawaarix rek Iran mun na ci massacrer Israël ba mu jeex tàkk démb Iran bombardé na ca base Masoud bi ca Tel Aviv yàq na pooru Haïfa bi door na fa ay sawaarix ay plusieurs personnes yi nekkoon ci banlieue Tel Aviv bi commencé nañ leen toxal ñu ngi commencé génn seen kër yi ndax dégâts yi nga xam ne moom la bombardement waa Iran yi def ca barab boobu yàlla na yàlla xeeb dolli ala kulli xaal bu dee ci wàllu aérien bi Israël mun na sonal Iran ndax moo tax guerre bi ni muy demee nii yàlla na continuer noonu muy ñuy sàndante ay sawaari rek di sàndante ay misil loolu Iran mun na ci am ndam ndax bu dee ci wàllum jaww ji Israël fu mu mën a taxaw pour bombarder Iran dafa bari lool bu leen fàtte ni Ordon muy Jordanie Israël mun na fa taxaw te dañ koy autoriser mu fay taxaw di bombarder waa Iran te loolu gis ngeen mooy problème mu pas-pas ak diine ji ñu doon wax rek ku ne xam ne ni Jordanie jàppale woon Iran moo gën a yomb ci ñoom waaye wàllum pas-pas ak yooyu ba tax na dañuy ranger wu ci côté Israël Irak seen jaww ji américains yi daanaka ñoo koy maîtriser ñoo koy saytu te dañuy permettre waa Israël di taxaw ci jaww ji di bombarder waa Iran ba tax na côté boobu waa Israël mun nañ sonal waa Iran waaye bu dee ci wàllum ku nekk taxaw ci sa dëkk wala taxaw ci sa base stratégique pour sànni ay sawaarix ku ne xam ne ni Iran mun na ci jeexal waa Israël te Israël taxu koo rëy ba tax na yàlla dimbali waa Iran tey fi li ñu bëgg a laal rek mooy ci côté diine ci waxoon naa leen keroog nee naa leen Trump am na lu mu commencé wax bon waxoon na un début day maandu waxoon naa leen ay waxu Trump duñ ci basé wu léegi commencé na wax waa Iran nañ négocier balaa mbir mi di romb te loolu genre manipulation la ku ne xam ne ni bu mbir mi continuer ni Israël dina jeex léegi nag il faut mu am ay façon de stratégie ci wàllum communication bi mu lal boo xam ne dina mën a am lu mu wàññi ci waa Iran waaye loolu waa Iran yaakaaruma ndax dañ ci bàyyi xel de trop gis ngeen te na seen xel dal bés bu Trump duggee ci guerre bi moo xam ci directement la wala indirectement ñoom Pakistan ak ña ca des dinañu ranger wu ci côté Iran jàppale Iran te la saamaxalla waaye su boobaa guerre bi dina jéggi dayoo ba tax na yàlla na jàmm am daal bu jàmm mënta am yàlla na Iran mbugal waa Israël ala kulli xaal beneen ba ca topp mooy ci côté diine ji waxoon naa leen ci côté diine ji ne woon naa leen am na ay borom xam-xam ba ma koy wax ci plan international bi la woon da ngay seetaan yenn borom xam-xam yi nga xam ne ci sunniti lañ bokk di def ay fatwa di dal ci kaw Iran léegi nag dem na ba wàll si suñu biir réew mi gis nañ fi ay borom xam-xam yu commencé def ay fatwa di wane ni dañoo war a mandu ci guerre bi déglul nee nañ Iran suñuy noonu lañ ndax ay chiite lañ ñun ay sunnit lañ nee nañ suñ ñaari noon ñooy xeex ba gis naa benn cheikh bu def benn tweet di wax ni yantakimullahu zalim bi zalim tooñkat bi yàlla mu ngi koy fayul ci moroomu tooñkatam te wax yooyu am na lu muy wund beneen bi gis naa beneen cheikh boo xam ne tamit ci waa ahlu sunna la bokk ci waa Murtani yi donte ni vidéo bi mu def dafa ko ca Murtani ca extérieur la ko defee di wax ni Iran suñuy noonu lañ Israël suñuy noonu lañ imagine mbokk yi léegi lan moo tax ñu ne Iran suñuy noonu lañ ndax Iran ay siit lañ ñun ay sunnit lañ am na lu ñu wutale ci wàllu pas-pas au delà dañoo bokk alquran bokk yenent xooluñu loolu yëpp waaye am na ay wute yu ñu wute te loolu dara yóbbewu leen ko lu dul ay borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon ca Saoudia ak ay borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci yeneen dëkk di ay sunnit am ay xekk ak ay xeex yoo xam ne amoon na seen diggante ak ay siit ñu bind ay téere def ci ay fatwa mu nekk ay fatwa yoo xam ne man su ma ko doon misaal dafay mel ni ay garab yoo xam ne dañoo primé daganatul sax ñuy jëfandikoo fatwa yooyu léegi nga gis ay borom xam yoo xam ne dañuy sukkandiku ci fatwa yooyu ba léegi jàppee ay Iran ay noonu d'accord am na lu ñu wutale ak ñoom am na mbir yoo xam ne dëppawuñ ci wàllum pas-pas waaye moment yi nii ñu toll nii bépp jullit boo xam ne da nga am position boo xam ne da ngaa won ginnaaw waa Iran di wax ni suñuy noonu lañ nga teg ko ci turu diine jàppal ni yaa ngi jàppale yahudi alquran nañ dellu ci alquran yàlla ba muy wax bu ñuy jàppee bu ñu far ci yahudi ak nasrani yaa ayyuhal lazina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya ba'dun awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum lii yàlla est-ce que ñun jullit ñi suñu biir lañ wax déedéet dafa ne ñi nga xam ne gëmuñ yàlla moo xam ay juif lañ moom ay nasaraan lañ buñ féet ak ñoom bàyyi suñuy mbokk jullit léegi fit moment yi toll nii ak Iran position bi mu am ci yahudi te ku ne gis yahudi li ñu def ca Palestine ca Gaza yàq yiñ fa yàq yow ñuy xeex ak benn dëkk jullit boo xam ne am na loo wuteek ñoom nga ne déedéet nañ def attention suñu ñaari noonu ñooy xeex léegi nag
ànd ak loolu yëpp nag Saoudia ñi nga xam ne tey mën nañ ne mooy capitalu sunniti Ben Salman Trump mu ngi fay dugg di génn dèjà mu ngi kon wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Iran position bi ñu am ci guerru Palestine bi ak Israël position boo xam ne saraxatan dafa leer ñi wax ba ci Hassan Nasrallah ni mu doon waxee daan ngeen dégg ay vidéo ngeen dégg position boobu mosoo leen dégg Ben Salman Trump di fa dugg di génn mu wax lu xaw a jege sax lu ndroog lu Hassan Nasrallah doon wax. wala boog mu wax ci cause palestinienne bi wax ju leer joo xam ne saraxatan na nga koy dégg xam ne lii dafa wax ak Trump pour ñu arrêté guerre bi te mën nañ ko arrêté balaa Gaza di mel nii mu mel nii tey mais lan lañ def dañoo neutre. lii nag li ma ci jàngee mooy gis nga Iran dafa am benn influence bu rëy bu mu commencé am ci monde arabe bi ñoom duñu ay arabe ay perse lañ waa Faris. léegi nag influence boobu gis ngeen vidéo yi gis ngeen monde arabe bi yenn dëkk yi gis ngeen ni ñuy zibilé bu Iran bombardé Israël gis ngeen ni ñu ciy kontaanee. léegi nag influence boobu Iran commencé récupérer commencé koo am ci seen biir territoire boobu noonu loolu moo leen metti léegi nag metti boobu loolu metti leen moo tax ñu bëgg a diaboliser Iran ñu jaare ko ci seen i borom xam-xam ñuy def ay fatwa di wane ni guerre bi nañ ci maandu buñ ci demee émotion nangam sangam. gis nga man lii nii daf maa bett trop moo tax démb am gis naa benn vidéo docteur Khadim Mbacké mu def ci lu am solo te pourtant dañ koy tuumaal ibadu la wahabi la ak nangam sangam mais lim ci wax dafa leer dafa ne moment yii nii képp ku ànd ak Iran war nañ xoolaat du moment yi nga xam ne dañoo war a jël affaire de sunnite ak chiite di ko teg déedéet dañuy jël mbirum islam teg ko xoolal Israël liñ def ca Gaza xoolal position te li ma gën a bett mooy am na cheikh bi ma dégg yaakaar naa Mor Kébé la ni mu waxee man daf maa bett franchement dama koo respecté dama koo naw mais façon bi mu waxee loolu benn genre manipulation la boo xam ne man xaaroon naa ko ci plan international bi garaawul seen kanaat naar yooyu ñi ci seen borom xam-xam toog fa di wax yi mel noonu du ma bett mais foogoon naa ne sénégalais yi war nañ mën a dépasser loolu te genre manipulation la gën a jege nañ moytu yooyu quoi guerre bi fu mu toll nii nañ jël mbirum pas-pas tegee ko ne ba lijjanti mbirum guerre bi ba noppi te ñaan yàlla jàmm am ndax bu jàmm amul suñu dëkk yi sax dinañ laal ci mitit waaye nekkul moment yi ñu war a diviser di teg pas-pas déedéet ndax farak siiti moo gën ci ñun gën a yell di farak yahut yi bon yi nga xam ne gis ngeen li ñu def waa Palestine lii lañ bëggoon leeral wasalaamu aleykum